mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. les internautes yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV direct ni leen ak jàmm ci xibaar balaa nga tàmbali vidéo bi nag maa ngi lay ñaanal maa ngi lay wax nga ñaanal ki nga xam moo di président Ousmane Sonko daal fële nga xam si ne fa la tëdd mooy di hôpital mu jukk fa rek gaaw ngeen ñaanal ko nag lépp rek loo ko mën a ñaanal man nag maa ngi ko ñaanal yàlla na ko yàlla yëkkati nag fële nga xam si nag fa la tëdd nag mu gaaw faa jukkee ndax mooy suñu président 2024 président Ousmane Sonko incha allah ginnaaw nag moom Ousmane Sonko nag grève de la faim bi nga xamante ne si ne nag moom nekkoon na ci nekk ginnaaw 8 jours yoo xam si nag lekkul naanul moom daa président Ousmane Sonko nag mujjee fa li nga xam moo di hôpital urgence fa la mujjee nag ndax xiifal bu mu dem nag ba am ak njeexital rek ci li nga xam moo di wér gi yaramam moom nag Ousmane Sonko nag instant bi ñu wax yéen nag ma xam moo di ma nga fële di hôpital ci urgence ba ginnaaw nag ab xiifal bu mu doon def mu metti trop ci moom. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis